أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey danoo ñëw ngir fas yéene def ay leeral ci xasida ak Sëriñ Tuuba gi di qaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaa'iza tughni kullama xiini xasida ak qaalu liyarkan dañuy mën a jàpp ne am na geneen seex goo xam ne mooy xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari mel na ne ñoom ñaar ñoo bokk sababu taalif gi wala sorewunu ko ndax ñoom ñaar ñëpp sëriñ bi ko taalifoon ginnaaw bi Mamor Anta Sali wàcc ab liggéey ñu bokkoo jël samp ko fa barab bu Mamor Anta Sali muy atteel Lat Joor ak it am relation ak buur yi sëriñ bi gàntal wàccub liggéey Mamor Anta Sali it moo ngi nekkoon ci atum sashi ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana waxee ca Irwa un Nadim mooy 1300 sëriñ bi ci jëmmam ci ne ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nettale nee na sëriñ bi nee na ko Mamor Anta Sali moo ngi wàccub liggéey guddik talaata waaye guddik altine ga nee na toog na fi boppam jàng alxuraan ba mu àgg ñu denc ko deqale ba ñu koy jullee it Cheikh Tayba Mouhamad Ndumbe Mar Silla mi nga xamee ne bokkoon na ci wëllëre Mamor Anta Sali yu mag yi moo ko jullee ba ma ko jullee ba pare daal di waar mbooloo ma dellawaat leen ci yàlla daal di ne ana Sëriñ Bamba jamono jooju noonu lañ ko daa woowee mu wuyu fekk maa nga ca catal mbooloo ma ñu daal di koy xàllal mu ne ko jege sil sëriñ bi jege si aslëf mu waxaat ko jege sil sëriñ bi xamal ko ne ko fi mu nekkat li ma jege si doy na ndax bu ma gënee jege si rek danaa jóge nit ñi te loolu yellul mu daal di ne ko dama bëgg ñu ànd ak mbooloo mii di sa wëllëre waajur wa ñu dox ba ca Lat Joor ñu placé la place ba fa sa waajur wa amoon nga di ko jariñ ci diine mu di la jariñ ci alal sëriñ bi xamal ko ne ko sant naa la ci delloo gi nga delloo nit ñi ci yàlla ak kàddu yi nga xamee ne yëkkati nga ko waaye nag lu jëm ci mbiri buur sama doxalinu bopp laa cay doxe te sama doxalinu bopp mooy jomb naa jël sama tànk bi di ko jëmale ci buur te soxlaaluma leen dara ci àdduna rawatina ak àllaxira mbooloo ma daal di tas ñii ne daaw wérut ñi xam ne loolee gannaaw ba ñu jàngeet looloo waroon den sonu tontu waaye tontuwuñu ko ba kii ñëw tey di tontu boo xam ne moom la ñu waroon a tontu ñoom mel ne sëriñ bi daf leen a delloo seen place xamal ñi la ñu waroon a wax te waxuñu ko moom mu ñëw wax ko te ñu maasek way juróom wa caay at sëriñ bi ba mu demee ñu di ko ma ne mel ne boo gisee sax Cheikh Moussa Ka am na ko mu cay tudd muy xaadi ma jaxate kala naa ba xaalimam jaxate naa ko erkan jongal te jëbluwunti wari cay kon Cheikh Bamba naa ko xasbeel ilahu dahran wala ilaha illallahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko ma àndakom yan fa du jàng naa ko billahi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaruhut ne kon doo jeng billahi tallahi xanaa yow xalamoo laa tarkanu ila allazina zalamu qaalu li yarkan mooy jawaabu xaadi Bamba ko tontu woon wa anta xaadi sëriñ bi nag taalif xasida gi xaalu li yarkan ak geneen xasida ak xaalu safihun xam naa ci jataay bi di ñëw danañ ca dem insha allahu taala ndem jataayub tey bi dañ koo jagleel xaalu li yarkan sëriñ bi taalif xasida gi xaalu li yarkan mu ngi ko taalif ci bahrul basit innal basita ladayhi yubsatul amalu mustafilun failun mustafilun failu sëriñ bi ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa'iza tughni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini
walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini nee nañ ma jengal jëm ci yuntu wóor yi kon da nga am ay neexal ak may yoo xam ne dana la doy sa diirub jamono ma ne leen saa borom de doy na ma te doyloo naa ko te gërëmuma lenn lu dul xam-xam ak diine te yaakaaruma ragaluma lu dul yàlla moom yi moom ma ndax kat moom moomu saa bu ma yittewoo ak njëriñ dana ma jëriñ saa bu ma yittewoo ak mucc dana ma musal li ngeen may digal naka laa koy defee anni ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yab'athuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin daawatu zal ayni qabla ra'i wa shini naka lay jëlee sama mbir di ko jébbal ña nga xam ne seen mbiri bopp sax dañ caa lottu ni miskin lottee ci boppam naka la ma bëgg poñetum àdduna di jëlee di ma wommat may dem ca ña nga xam ne seen dëri kër ya seen digg ëtt ya fa la seetaane samp pale dëkk fa te man seetaane lay daw man de saa yu ma jàqee wala ma am aajo du ñoom laa koy diis waaye damay woo ki nga xam ne mooy borom ayin ak raak shin te mooy aras mooy yàlla kooku kat am na nu mu mel wa huwa al mu'inu allazi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini in shaa ta'jila amrin kana za ajalin aw shaa ta'jilahu yabta ila hini يا من يلوم فلا تكثر ودع عزلي إذ لست من فقدة الدنيا بمحزون إن كان عيبي زهدا في فطامهم فذاك عيب نفيس ليس يخزيني سيñ bi ne leen su ma jàqee wala ma am aajo borom aras lay woo mu fajal ma aajo ja kooko ki nga xam ne day dimbale waate te amul jenn aajo joo koy tis mu naan mënuma ko te ñoom ñooñu koo ci jàmbatoon aajo tey ne ko sa dund gi laa soxla danaan la tële naa ko koo ci ne woon weer wala soxla dana la tële naa ko te kuy tële duma la jàmbat sama aajo yàlla mi tëlewul dara lay jàmbat sama aajo te moom boo ko laajee lu nekkul daf koy nekkal fii saa sa jox la bu ko neexee moom sunu borom lu waroon a ñëw gannaaw suba daf la ko indil tey loo xam ne lu waroon a yéex ci ñëw la mu gaawe ko lu waroon a gaaw ci ñëw mu yéexe ko kon yow mi nga xam ne yaa ngi may yedd ngir dëgg ma lu ma buur yi bul baril yedd gi de arrêté sa yedd googu ndax man kat ñàkkuma àdduna ba pare topp ca di ca jàq déedéet bu fekkee ne nee ngeen dama am ayib te ayib gi mooy dëddu gi ma dëddu poñetum àdduna loolu de ayib la goo xam ne gu gànjaru la goo xam ne leer na ma ne duma gàcceel